yéen waa Thiowli Sénégal dafa am jàngat bu mu indi tey ci kii ñuy wooyee délégué Amar muy Modou Amar dëkk fee ci Diourbel mu doon nit koo xam ni wallaahi xasim nit ku fooyee ni moom man mosuma ko gis ndaxte Modou Amar nit day gëm yàlla nit day muñ nekkoon nga ci jamono muy neex kon bu naqaree da ngaa war a rampewaat góor-góor jéem a liggéey bu dee da ngay jaayi soow mbaa dànq sax nga dem jaay ko ngir am dara moo gën nga topp sëriñ si di fen wala nga topp maaraaye di wax loo xam du dëgg toog ci télé yi di wax Wally Seck fàtt na la ndax Wally ku ko amul njëriñ du ànd ak yow waaw ba nga ko amalee njëriñ nag daan na la déglu daan na waxtaan ak yow waaye fii mu ne Wally soxlaatul say conseil ndaxte boo amoon conseil doo mel nii nga mel tey waaye ñàkk conseil ak ñàkk xam àdduna moo dugal ci yii jafe-jafe nga nekk ndaxte topp ay gone yu ndaw di leen dunguru ku toll ni jour tabaski ngay dem kër sëriñ di fa tabaskee bàyyi sa yaay ak sa bàyyi loolu dara gën koo nekk complexe loolu mën a dal ci àdduna nag complexe moo la ko teg ak ñàkk xam sa bopp ak bëgg àdduna kenn du ko njëkkante waaw àdduna du fasu course marathon la waaw waaye nag yow àdduna njëkkante nga ko jàppee moo waral tey fi mu ne nii boo xëyee suba sax ñaar fukk yoo lekk sax doo ko am li ko waral loolu lépp mooy jël sa àdduna teg ko ci ay am naa lii mën naa lii te amoo ko xamoo ko mënoo ko looloo la jàpp demal nga wuti taabul jaay dànq ak kew ba yàlla dimbali la bu boobaa boo amee li nga am nga doog a mën a góorgóorlu ndax nit mën naa yor dërëm sax ànd ak milliard waaye loolu day fekk nit kooku am comportement bu baax am juddu bu baax am jikko ju baax juddu bu baax nag du ndey ak bàyyi waaye juddu bu baax mooy ñu yar la nga xam àdduna génn mën a ànd ak ñëpp kon Modou Amar delloo tiwaatal sa xel xam ne àdduna amul solo te nga bàyyi Serigne Saliou mii nga xam ne moom ngay caaxaane di ko kafe ndax boo gëmoon Serigne Saliou da nga dem ca lam santaane muy liggéey ak jaamu yàlla waaye liggéeyoo jaamu yàlla naxaate rek nga fi nekkee la nga def moo ko am nag xam nañ ko te buñ la liggéey gàtt gisaatee ngay wax ci télé bi neen leeral. Abonnez-vous Thiowli Sénégal abonnel ci Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. ndax man li ma soxla ci xibaar yu wér te wóor Thiowli Sénégal.